alors ñun suñuy chercheurs neutraliser nañ l'aflatoxine. C'est ça la politique que nous voulons. Nous avons une vision xam nañ fi ñu bëgg a jëm. yàlla xam na ni bu ngeen ñu fi bàyyoon 74% de taux d'endettement heure bi décollé nañ bu yàgg. Vision mooy jiitu action ñun xam nañ fi ñu bëgg a jëm. Donc malgré tout on est en train de renouveler les lignes wax naa la ni fii Ziguinchor dinañu renouveler ligne bi toutes les machines ont été commandées et ça va passer de 200 000 tonnes jour à 500 000 tonnes jour à triturer. Kaolack dinañ ko renouveler ça va passer de 400 000 tonnes de 400 tonnes du moins à 1000 tonnes. Ziguinchor ça passe de 200 tonnes à 500 tonnes la ñuy jëlee foofu ci machine parce que Diourbel actuellement décortiquage rek lay def on retape Diourbel mu démarrer moom it avec une production attendue de 250 tonnes jour et on va continuer cette logique nee naa la en moins d'1 an Louga Ziguinchor Kaolack yow yëpp arrêté woon na bu yàgg 2 ans ngeen tëj ko en moins d'1 an démarré nañ ko tey mi ngi trituré nga jël. dinañu tabax aussi on va construire un centre à Médina Yoro Foulah boo xam ne comme c'est devenu un grand bastion foofu nañ fa mën a triturer defar gerte gi également kon ñun xam nañ fi ñu jëm mais nous avons décidé d'impulser la nouvelle politique agricole j'ai réuni les équipes liggéey na ak ñoom ministre de l'agriculture ministre du commerce ministre des finances ministre de l'économie sur les questions de financement la subvention les subventions le foncier. Parce que si on ne fait pas de réforme foncière, ça va être très difficile d'avoir une agriculture qui mënuma ko développer parce que li ma dese bëriwul. La Sonacos en tant que pilier industriel mais les privés également les COPEOL ak yooyu y en a à boire et à manger ak les phosphates engrais et c'est pourquoi bokk na ci suñuy xeex yu rëy ma wax ko fii et je veux que les Sénégalais le comprennent on va reprendre en main notre phosphate et notre industrie phosphatière parce que conditions yi ñu ko joxe woon ñëpp xam nañ ni baaxul le Sénégal a été grugé et sur de 1998 à maintenant on a perdu plus de 700 et quelques milliards ci privatisation boo xam ne jaarul yoon on va reprendre cette industrie on va travailler à faire de l'engrais ici au lieu d'exporter tout l'acide phosphorique de l'engrais sur mesure liggéey ko pour notre production nationale mais aller à la conquête du marché sous-régional c'est ce qu'on va faire aujourd'hui avec le phosphate c'est différent de ce qui a été fait jusqu'à présent 2 ou 3 régimes 2 régimes particulièrement romb nañu jël phosphate bi jox ko ci conditions yi kenn xamul gars yi di jël acide phosphorique bi di yóbbu suñuy béykat amuñu engrais nous consommons 15 tonnes d'engrais à l'hectare là où la moyenne mondiale est à 140 tonnes à l'hectare comment voulez-vous qu'on ait les rendements qu'il faut te engrais baa ngi fii ñun am nañu engrais tey yàlla may ñu gaz bi ma demee visiter OCP ils m'ont dit yéen da ngeen am lu ñu amul ñun phosphate rek la ñu am yéen am ngeen phosphate am gaz ba ci batterie électrique yi nga xam ne ñetti composantes ñoo koy def yéen am ngeen ñaari am ngeen phosphate am ngeen gaz on a une vision xam nañ fi ñu bëgg a jëm et ça patriotisme souveraineté moo koy lal nee naa la bu ngeen ñu fi bàyyi waloon 80% sax baax na. Commercialisation marketing bi les infrastructures et le partenariat donc foofu xam nañ fi ñu bëgg a jëm laaj nañu fii léegi madame Aïssata Tall Sall honorable député am na ay laaj yu mu laaj dinaa ci tontu ñaar wala ñett mais madame l'honorable député defe naa fu ngeen mësoon jaar ba ci parlement européen ne ay terroristes lañu ñun war ngeen fa jaaraat ne terroristes yi de ñoom laa jàkkaarlool Sénégal assemblée dóoruñu ma taaluñu ma tëjuñu ma kaso ndax bi ngeen koy wax yéen yow xam nga ni man duma terroriste te xam naa ko yéen a defoon une politique de répression que vous-même vous aviez exécutée sans état d'âme qui a valu énormément de dégâts à des jeunes citoyens sénégalais dont certains sont sortis avec des traumas. Aujourd'hui, si vous vous érigez en chantre de défense de je ne sais quelle cause, je crois que démb soriwul. Monde rural bi ngay défendre wax naa la une déclinaison, une vision. Am na lu ñu ciy liggéey. Nous sommes très proches de ce monde rural.
Je vous ai dit, on est à notre deuxième campagne, nañ dem troisième, quatrième campagne, vous verrez ce qu'on va faire avec ce monde rural-là. Sans compter le volet élevage bi nga xam ne la ñu àndeegum rek pour renforcer le cheptel et le bonifier ñoom ñëpp gis nañ ko ci diir bu gàtt. kon liggéey bi ñu ngi ci. Il faut pas essayer de récupérer des causes yoo xam ne si les gens sont dans cet état responsabilité bi yéen la. dañuy wax mbirum lan moo changé ci diggante bi ba tey mbirum ñaari tur yi la fa doon am amu fi fii yàgg nañ fay jàpp nit mais bu ñu defee pression politique ngeen bàyyilu leen tey pression mënul am nun kenn duñu woo di ñu wax lu jëm ci loolu du fii du niveau international. Qu'est-ce qui a changé? Alors vous avez parlé du dialogue. Dialogue ñun musuñu am rupture de dialogue avec qui que ce soit, surtout pas avec les étudiants. Dialogue yaa ngi am, ministre baa ngi convoqué, mi ngi recevoir, mi ngi wax. Nee nga dañu ubbiwaat université bi, xanaa da nga lire communiqué bi, université bi ubbi nañ ko. Bah, je comprends pas. Assemblée de l'université nañ ubbi nañu université bi. Kon kay, y a pas de problème. Étudiants yi bëgg a jàng, wax naa ko léegi. Les conditions seront totalement réunies pour que étudiants yi dem jàng dans la sérénité. Et c'est l'appel que je relance. Et c'est un appel du grand frère, pour ne pas dire du papa. Ndax man école publique bu yàqoo ma yàqule. Keroog dama génn gis sama doom ci kër gi ma ne ko looy def fii mu ne ma non dañoo grève quoi. Ma ne ko ban grève mu ne ma solidarité ak université ma ne ko yow léegi sa baay ngay xeexal doo dem jàngi. kon ñun amuñu benn intérêt école bi yàqu benn intérêt. Le débat sur les rappels ou pas, le problème de l'université est un problème structurel. Il faut ñu d'accord ni université il faut ñu réformer ko, il faut ñu stabiliser ko. yàgg naa am 94 vous étiez avec le régime socialiste xam nga fi mbir ni jaar ba ñu stabiliser cursus bi. Après première alternance mbir mu yàquwaat di yàqu ba egsi fii buñ ko bàyyee nii université si boppam moo dul amati Sénégal. Il faut qu'on fasse les réformes qu'il faut sans brutalité dans le dialogue et les échanges li am ñëpp am nañ ci responsabilité. yéen a fi tëj université bi 1 an loolu dafa impacté ba léegi 1 an yéen a ko tëj université bi ñu war a def ay rattrapage mbir mi Covid bi njëkk na fi ñëw andi problème. ba ci les enseignants loolu yëpp dinañ ci waxtaan parce que bu waxtaanee yéen étudiants yi dañ la naan ñun dañuy jàng waaye du ñu am encadreur dañuy daw ci gannaaw pour am un encadreur suñu bëggee terminer suñu master bi et pourtant il y a des étudiants qui trouvent le temps d'aller encadrer ailleurs ñëpp dañuy toog ñu waxtaan ñu teg réew mi ci yoon réew dañ koy teg ci yoon ñu xam ni nii lay doxee te nguur goo xam ne lu yëngatu nga daw doo mës a defar réew. doo teg réew mi ci yoon bi waaye nguur googu il faut moom ci boppam mu njëkk a góorgóorlu. Pour les bourses de sécurité familiale je crois que sur le budget 2026 35 milliards ont été inscrits. D'ici la NFR d'autres crédits vont être inscrits du moins. Nous sommes sur la route de ramener la bourse. L'audit dira ce que vous aviez fait de la bourse en tout cas le régime passé, c'était devenu une succursale politique pour caser des trucs. Pour conclure, Monsieur le Président, je voudrais lancer un appel au peuple sénégalais. Nous sommes dans un monde à la croisée de chamboulements majeurs. yàgg naa leen wax li borom xam-xam yi ci science politique di wax le piège de Thucydide mooy àdduna day dox étape bu nekk am ay changement tey am na ay blocs yuy constitué wu am puissance bu mag ba fi newoon te àdduna tey dooleem wàññeeku beneen puissance di jóg ànd ak blocam loolu foo ko mus a gis dafa ànd ak ay heure dafa ànd ak ay chamboulement ci wàllu économie ci wàllu sécurité ak ci yeneen wàll. Nun Afrique lan lañ ci war a jëlee réflexion stratégique bi foofu la war a nekk. Les débats inutiles yi ñuy téye fii suba ba ngoon jot am diw andil Masamba nekkul nit ñi newuñu ci foofu àdduna dépassé na foofu. Et c'est ce message que je veux lancer aux Sénégalais et aux Africains. L'Afrique n'a pas besoin qu'on l'asphyxie par la dette injuste et odieuse. Elle a besoin de croissance pour tirer le monde. Parce que le seul îlot de croissance dans ce monde-là, c'est l'Afrique. Amul feneen
C'est l'Afrique où tout est à construire. Est-ce que ça se fera sans les Africains, comme ça a toujours été le cas, depuis la traite négrière, la colonisation, la néocolonisation? C'est à nous, Africains, de répondre. Il faut que nous élevions le niveau de débat. Débat yi am Sénégal doo dem benn dëkk buy avancer boo xam ne ci débat boobu lañ nekk. Il faut aujourd'hui qu'on sache que l'Afrique n'a pas besoin de ça, de cette dette odieuse. J'ai eu à recevoir à Addis Abeba l'éminent économiste américain, le professeur Jeffrey Sachs. En l'écoutant, je me suis entendu parler, je me suis entendu écrire. Telle était forte notre convergence de vues. Et voilà ce qu'il disait en substance, et il me permettra de le citer. Ce qui intéresse le FMI, ce n'est pas votre développement. Ce qui intéresse le FMI, c'est que vous restiez pauvres et sages. Le Sénégal et l'Afrique en général n'ont pas besoin d'annulation de la dette. Ils n'ont pas besoin de restructuration. Ils ont besoin de marge de manœuvre. Les créanciers doivent vous accorder un répit de 20 à 30 ans pendant lesquels vous ne vous préoccuperez pas du service de la dette. Vous n'avez pas besoin d'austérité, mais de croissance. Je crois que les 30 prochaines années seront pour l'Afrique une période de croissance économique extrêmement dynamique. La Chine a décollé en 1980, l'Inde en 2000, et c'est au tour de l'Afrique de prendre son envol. Il vous faut viser une croissance annuelle endogène d'au moins 10%, avec un effort particulier dans les domaines de l'infrastructure et de l'éducation. Un groupe de leaders africains partageant la même volonté politique peuvent lancer le mouvement vers la croissance, et les autres suivront. Vous ne pouvez pas attendre que 55 pays soient alignés pour enclencher le processus. Et je suis parfaitement d'accord avec lui. Et je pense que mon pays, le Sénégal, a aujourd'hui le leadership qu'il faut pour faire partie de ce groupe de pays africains. Je voudrais dire aux Sénégalais que notre bataille a été d'abord une bataille pour la bonne gouvernance. Elle reste une bataille pour la bonne gouvernance. Mbuxum ak randal ak jël alalu réew mi jeex na ci réew mi su ma ko waxee nag tekkiwul ni amul man fa ma toog sa building administratif mënuma xam kenn ku ne li muy def ci bureau waaye buñ ci yéeg ñun kooku am na problème loolu jeex na ci réew mi. Notre bataille a été une bataille pour la souveraineté dafa am ay projets yu ma fi cité moo tax faw moo wax leen ko fii croissance à 2 chiffres dinañ ko def bu soobee yàlla te dinañ ko def suffisamment longtemps pour mu am les retombées qu'il faut et ñu mun a construire un développement. Nous allons reprendre notre gaz rawatina nag Yaakaar Teranga parce que ñoo ko moom te am nañu les bases pour reprendre ko on va le reprendre te buñ ko defee la may andi ci Sénégal kenn xamul nu mu toll. Je vous ai parlé du phosphate également et beaucoup d'autres secteur. Ci fan yi di ñëw dinaa def un point de presse spécialement pour rendre compte aux Sénégalais de ce qu'on a fait ces 2 dernières années sur les renégociations des contrats. Mais loolu pour mu am il faut que ñun ñu xoolaat suñu bopp ñun tam nañu xam ni on doit être des modèles. Sénégalais yi ñun la ñu fal il faut qu'on soit des modèles ci alal réew mi ni ñu koy gérer. ci les pratiques du passé yoo xam ne tax na Sénégalais yi suuroon politique kenn ci ñun faluñu sa famille faluñu sa soxna faluñu say rakk ak say mbokk l'affairisme d'État nañ ko moytu soyons exemplaires dans la gestion des affaires publiques nañu jublu ci liggéey te bàyyi. Vous pouvez conclure en 5 minutes. Il va conclure. Vous pouvez conclure. nañu jublu ci liggéey te bàyyi futilité yi parce que liggéey mooy permettre ñu éviter yenn yi nañu waxante dëgg yu bëri ñuy wax fii ñi ngi wax ci affaire ñaari tur yi ñi ngi wax ci xawma simol lañ ko tuddee maître Bamba Cissé xam na ci dara wax nañu ci yu bëri yu am sax ci comportement ci réseaux sociaux ak feneen li ko andi mooy bëgg facilité. nañu dellu ci cette valeur fondamentale qu'est le travail parce que moo lay permettre nga dund gu nooy waaye jaamu yàlla la ci boppam nañu cultiver cette valeur fondamentale structurée autour du travail
les résistances mënul ñàkk. Nous faisons face à cette hydre à multiples têtes. Je parle toujours du système mi ngi fii foo làmb ci administration foo làmb ci magistrature foo làmb feneen ak feneen di nga fa fekk lenn ci ñooñu waxuma ñëpp nag yoo xam ne tey ñi ngi galgal ñi ngi résister. Je rends hommage ici à Madame Yacine Fall ci lii nga xam ne mu ngi koy def ci xeex chaque jour pour changer qualitativement la justice de ce pays malgré les résistances yi nga xam ne mu ngi koy jànkoontool. Ces résistances ne nous posent pas problème. Et je voudrais dire que nous ne démissionnerons jamais de ce travail. Je ne parle pas de démission du poste de Premier ministre. Ça n'est pas d'importance. Je veux dire qu'on ne démissionnera jamais de ce combat pour le changement structurel dans ce pays. Ak fu ñu mun ci nekk nag. Les résistances au sabotage, nous allons continuer à nous battre. Li fi xew yépp man bettuma ndax wax naa ko fii Assemblée nationale juróomi at ci gannaaw. L'histoire de l'humanité rappelle que les révolutions qui marchent vers les destins promis, se heurtent à leur lot d'obstacles. Les reniements, les intrigues et complots de pouvoir, les infiltrations, les accoutumances aux tentations, les résistances de l'ordre ancien. Et ce que nous vivons tous les jours. Mais je veux vous réitérer un engagement. Cet engagement, c'est que cette fois-ci sera la bonne. Cette fois-ci sera le bon départ pour le Sénégal. Avec votre concours à tous, le réveil et l'alignement aux exigences nouvelles de toutes les forces combattantes qui nous ont fait triompher. Chers compatriotes, je n'ai jamais aimé les flagorneries et autres cultes de personnes. J'ai toujours ignoré les expressions telles que Sonko est le gardien de la Révolution. Mais après 2 ans de combat acharné dans ce capharnaüm du système, j'accepte avec humilité. Regardez le temps. Vous êtes en train de lui grignoter des minutes. Hein? Après 2 ans de combat acharné dans ce capharnaüm systémique, j'accepte avec humilité. Oui, je suis le gardien de cette révolution. Je le suis dans la limite des moyens et pouvoirs qui sont les miens. Mais je le suis avec vous, des millions de Sénégalais d'ici et de la diaspora, qui n'ont pas oublié pourquoi tant de sacrifices, qui n'attendent de nous rien que la vérité, la droiture, l'éradication des tares d'un système honni et le don de soi pour la patrie. Je vous remercie. Merci beaucoup. Merci.